Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex gëjoon ngeen gis kii di Abou Thioubalo waaye démb yëngale dëkk bu baax a baax gannaaw ba kii di Bijou Ngoné xam ngeen ni 2S doon fêté 20 ans yu xam ne am na ko mu nekk première chaîne privée du Sénégal. Ni laaj ko question boobu nga xam ne peut-être lan moo ko gën a naqari ci confrontation waaye des fois est-ce que confrontation ma dina si mer mu ni moom dañ na ko benn bis maanaam jour bu invité kii di Abou Thioubalo parce que jàpp na ni Abou Thioubalo dafa dugg ci vie privée ne ko ñaata yoon nga tas question boobu nag peut-être métti na ko loolu mu daal di koy indiwaat ci keroog bi muy jàkkaaroo kii Pape Sidi Fall waaye. gannaaw bu waxee kàddu yooyu ne kii di Abou Thioubalo sax moo bëggoon ñu invité ko démb ci la Abou Thioubalo daal di def benn live sur TikTok daal di fay yàq lu mel ni xamee kii di Ngoné wala Bijou Ngoné alors wax na ko ne xamu moon sax ndax maanaam da nga tasaat waaye kàddu yi si gën a ñaaw mooy Bijou Ngoné bàyyil fen waxuma ko kàddu Abou Thioubalo mu nekk kàddu yi nga xam ne nii kàddu yu rafet kenn du ko rafetlu waaye kàddu yu ñaaw la tamit buñ gisee kii di Abou Thioubalo di ko yàq kii di Bijou Ngoné mu mel ni histoire bi nga xam ne yàgg la woon pourquoi ñu koy indiwaat sur la toile bu muy def ay coow comme que parce que Abou Thioubalo nee na dem na France moo ngi jënti carrière am donc est-ce que jaroon na ñu indiwaat loolu sur la toile mu doon kàddu yi nga xam ne nii kàddu yu ñaaw la Sénégal mu mel ni loolu tendance la fi xaw ma mode la fi fu mu toll nii à chaque fois nit bu amee loolu naqari da ngay génn sur TikTok def sa live yekk lu mel ni xamee pour mën a siiwaat wala buzz wala pour régler seen compte ñenn ñi ak ñenn ñi mu mel ni fu mu toll nii nag moo ngi commencé bëri lool Sénégal en tout cas Abou Thioubalo li mu wax Titi pas Titi mais Bijou Ngoné ñaaw na trop est-ce que jaroon na ko est-ce que jaroon na ay tontu yooyu comme que soit bi nga xam ne nii passé woon na. mbokk internet yu Wassare Célébrité lii leen doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.